Aji ana Aji sa doom sa lépp Cheikh Niass bu suñu
wuy ñu bu baax ba alxaaji si lañu ñes fii la toogoon léegi fekk bokk say doom yu bari waaye nga ñëw fekk boo xam ne yàlla baaxee benn ñëw borom law leen aminu aktar min ba'di xalafa man yaa xayu qutuna ba'di bi sikat borom xusnullah min al ashhad man sabaqu li xifzi hada turas taxta xibrat sëñ Abdoul Aziz Alamin doomam bu ñu tuddee soppem xaritam sa soppe ba sa mag ba xarit si Abdoulaye Mbacke ba ki réew lépp lu ko indi si kilo sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu ñu la téye lu yàgg nga xam ne septembre la téye boo xam ne looy dox réew mi nga koy doxal lislaam ngay doxal bu la mayee ci temps 5 minutes da nga koy jox rek joxe carte jàll bu ñu paree xale yi jël ci ndax ñu am awlaad Tijaan bismillah كل عبد العزيز ابن mais booy ñu ngi lay nuyu. waaw ñu leen di fay booy ñu leen di dañu la fekk ci dëju Père Alé ñu gis na nga ñëw ginnaaw ku nekk xam na ni am na li nga xam ne sekk ngeen ko quand même. waaw waaw ñu ngi jaar ñëpp di jaar njaboot gi di bokk ñoom tiis bi waaw dañoo bokk milieu lamb bi rek ñu gis ni am nañ tiis bu am solo ñu ñëw fi bokk ñoom tiis bi jaar leen di ñaan paa bi suñu borom xale ko àjjana waaw di jaar ñëpp di jaar njaboot gi yëpp waaw incha allah yéen relation nga amat ñoom Aziz Ndiaye waaw jàmm rek mooy ñu bokk milieu bi waaw bokk waaw parce que Aziz Ndiaye xam nañ ne Aziz Ndiaye waa Guédiawaye la àndal waaw mais affaire bi du foofu affaire bi ñu ñoo bokk affaire bi ñu foofu affaire bi ñu ñoo bokk lamb ñu ñëpp bokk ndey ak baay xam nga ku ci am bànneex man sama frère ba mu gaañu Aziz dafa ñëw ànd ak ñoom baay yëpp jaale sama dégg li may wane ne mbëri ñoo bokk waaw ñu ñëpp ñoo dama ne dafa wax ba pare te li mu wax lambam da nga koo fekk nun ñii mën naa seede en tant que communicateur di wax ci baatu communicateur yi moom mii lii mu def c'est pas la première fois as gor la ab judit la te ku ci xewle njabootu làmb mooy daggi soxlaam ñëw parce que xam na ni tout passe dans l'espace.